fii Tivaouane boo demee Tivaouane ñu ne ñoo ko moom boo demee Tëngéej ñu ne ñooy borom boo ñëwee Ndar ñu ne ñoo ko moom
فبحرك مورود وذلك وايق وقولك مسموع وجودك سيب من الشيخ محمد الفودي مغدك تفوت جلون سجن من قرجي ورث بعرفان وعلم مقامه فجازيته حذو النعال بلا نكي نياد النصباي من ليس الشيخ محمد المختار ديماني تمرثني من ورث أباك في علم وتقوى وذو فاتين أنت وكل أقوى من الشيخ محمد المختار ديماني لو خمسي سرين بابكر مني قرجي جابنا بكر رأيكو قرجي مودوف الروحم قرجي مؤمني يلبك فما تقوى عليك النفس يقبالك التقوى فكيف عليك التقوى ولا يقوى عليك هوى ولكنما يقوى عليك هدى وتقوى من الشيخ مرتاسم جخته موي دوم خالي ما جخته كلا دا ñew sek serigne babakar la ni doomi mawdi di may dégg fii ginnaaw mawdo dem na naa ko seeti fekk serigne babakar yor kaanam di ko wëndeel ci nar naan wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani fi haala daari andari te kat ri andari la boo géeñu ko dubbee tey moom la fay way naan ri andari moo tax serigne babakar naan yéen ndaw ñi na ngeen sëyee xam-xam yëpp seen ndono la mu jël nag ndeysaan baati arab boole ko baati tubaab di ko way naan wa haytuma laqaytu minhum wahida yaqulu min ede yakunu shahida ñu ni sëriñ Babacar mu ni ajj la daa widaa'ihim mahruufu min baynihim noonoo waway min baynihim mahruufu ñu ni sëriñ Babacar mu ni daañu ko ca dajeel ci waxam mu nga naan il faut mu allifun bila ajal ci waway la da taxqiqi qawlin wa amal ñu ni sëriñ Babacar mu ni wa zaaka dëbun musbitun moo tax ndeysaan maa parce que wa zaaka dëbun musbitun maa parce que nee ndeysaan wa hadith wa shaddidil haditha lafdu est ne yooyu baat moo ko way ko ngir wàññi ndaw ñi lu ngeen jàng la Maodo waxoon ba ko tubaab yi ne dañoo bëgg a jàngale tubaab mu ni waaw kay mën naa nekk sax Babacar bii bu ngeen ma koy laajoon ma joxu leen ko ndax jiitu naa leen ci moom moo tax ndeysaan góor gi maa su Mor Saasum Jaxate ba mu dajeeg moom fekk ko ca Ndar ni man kat kii ma doon wax naan tubaab laa mu doon man day jommal na ma laka yaa Ababakrin fadailu yaqsuru an wasfiha bihni alladi yatafakkaru ñu ni góor gi Mor Saasum Jaxate mu ni ci càng gépp jël na ko xilaafa ga yor na ko inna siyaadata baada mawti abika kat
nuqilat ilayka li hikmatin hiya akbaru ñu ni góor gi Mor Saasum Jaxate mu ni bu fi Maodo di fi Maodo jógee budul woon ak moom sharia bi jaxasoo lawlaaka lam yashidi shariata wahidun ba'da irtihali abika man huwa ashwaru ñu ni góor gi Cheikh Anta Mbacké mu ni wooma musaaka na ma wayal Sëriñ Babacar moo tax mu ni li mati abi bakrin xalifati malikin darathu nawaahi sharquha thumma maghrabu ne yaa ne yuhaaki aba bakrin xalifata ahmadin bi xilmin wa ilmin laa ila alkufri yahrubu ñu ni góor gi Mor Musaaka muy xoolal Cheikh Anta Mbacké moo wax mooy ko góor gi Sëriñ Babacar moo beesal diine ginnaaw ba mu rappee ne moo beesalaat jàkka yi bu ko deful woon jàkka ya ràpp yu jaddidu diinallahi baada xarabi ladal xarbi ne lawlaawul masaajiru taxrubu leeram yaa jolliina bururan seen ko muy melaxati Makka jox siina mbay min tiiri max naangoo na mooy dëkkaati waawaalay bay say tànk ayum bay min tiiri max naangoo ñépp way na may ci meloom dellu sant bay ci jikkoom kenn desul doo ak doom wóor na waati waawanoo ñu ngi Sëriñ Abbas Sall bu Louga mu ngi Sëriñ Babacar mi huwa taqiyu naqiyul qalbi wuslatuna sahlu sajiyaati wal axlaaqi saa fiiha ne di ko jóobatu mu set rek te baax seetil Sëriñ Babacar huwa safiyu majmaul bahrayni mursiduna waanil mahaliki wal asraari